la mel moo tax boo bëggee yàkkamti ndax ne sëriñ bi nee na saa yu ma toppee jëm ci yàlla rek ñitteel la nga bëgg a yegg nee na ma nattu la ndax li ma lay nattoo mooy ndab li nga yor daa tilim dama koy raxas googu nag boo muñul doo ko fa nekk dana metti lool. sëñ Abdou Lahad Mbàkke buñ la waxoon fi mu jaar sëriñ Saliou Mbàkke mi ñu wax la fi mu jaar daana wax ni sama kër Tuubaa gii bi ma nekkee xalifa laa fi door a saxal njël la ko jiite woon yenn taay maam ko yenn taay du ma ko am daana jëli fii ay géej moom sëñ Saliou Mbàkke di dem Côte d'Ivoire da ko fa jaayi sëñ Abdou Lahad da nga daan dem fekk ca toolam mu téye machine mbay bi di bay sëñ ma taat la nee na ma toog nanu fii ci ngaay maa ngi moom mun ma gis nga néeg bale ma ne kaa mun ma moo doon nekk sëñ Abdou Lahad engrais bi nga dégg ne ko daan jaay ma ne kaa mun ma fii la ko daan jaayee néeg laa ko fuutoon jox ko caabi damay xëy gis buntu bi bu ko rek ma am sëñ Abdou Lahad Mbàkke ñëw na nee na engrais bi bu ñëwee moo daan jaayal boppam nee na su demee dem nee na ma koy jaayal bu ñëwee ma werse ko nee na am na bis sax nee na sëñ Abdou Lahad ni ko Matar mun ko Mbàkke mun ko waa Daaru Muxti de kii mu ni sekob Daaru Muxti naa leen bàyyi nee na mun ko lu tax mun ko dan maa lebal 300 yi bëri gay alaam te fay ko bi metti lool sëñ Matar nee na man ko Mbàkke yow kay doo leen bàyyi ñoo lay bàyyi mun ko wax nga dëgg dañoo may bàyyi te nee na bisub keroog sëñ Abdou Lahad oto bi mu andi woon amul essence bu ko yóbbu nee na mun ko oto bi dafa jagadi xam nga ñoom ay wolof la ñuy wax dafa jagadi mooy dafa paan sëñ Matar nee na ma dem yóbbu ko ñu liggéey ko fanweeri dërëm laa ci fay te nee daa am pièce bu ci manqué woon xam nga loolu yàgg la nee na ma andi ko mun maa xam naa ne day ndox mu ma yóbbu day su ma ko amoon ba jëmatil dana baax waaye oo ma ndox mu ma yóbbu ndax jëmatil rek laa bëgg a dem fekk na Tuubaa la bëgg a dem sëñ Matar nee maa dem duré ko ba mu fees ma ñëw ni ko Mbàkke am oto bi da waxuma jëmatil waaye mën naa dem fu la neex mu ne ko kon nag naa far dem Tuubaa ndekete loolu sëñ Abdou Lahad ni ko Matar mun ko Mbàkke mun ko maa lay sant maa lay gërëm sëñ Matar ni ko sëñ bi sëriñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne mook sama waajur ñoo bokk ndey ak baay muy xalifa sëñ Tuubaa bu ñëwoon fii li ma koy defal du wees li ma lay defal yéen ñaar képp laa yemale ndekete loolu dugg na sëñ Abdou Lahad sëñ Matar nee sëñ Abdou Lahad dem ba nekk xalifa sëñ Tuubaa nee na benn bis ma ñëw ci moom mu jox ma caabi oto ñi ma taal la ma waxoon fàttewuma ko nee na bis it ànd nañu dem ca daara ja sëñ Abdou Lahad yónnee café ñu defar café gi cafetière café andi ko suukar suñ ko suukar amul ci daara ji mu ni wër leen ñu wër gisuñu dara mu ne li ma ci xam daal nan ko xel nu ko waaye mën a naane ko noonu nee ba na xel sëñ Matar yenn saa yi am ko góox ba sëñ Abdou Lahad xool ko mu bàyyi ba mu pénété mu yàbbi ko ndax day wex doo ko mën a naan te sëñ Abdou Lahad moom lu sa fu suukar ak lu sa suukar la yemale woon waaye nee na bin demee ba nga xam nekk na xalifa sëñ Tuubaa nee na benn bis ma ñëw ci moom am ñu andi fa camion suukar sëñ Abdou Lahad ni dañ leen sotti ko ci kees sàngam ñu sotti yebbi ko fa nee na ngoon jot ban julli tàkkusaan nee na mu boot loxoom yi na mu ko baaxoon di ko def nee na di wër ci kër gi nee na ñu ànd maak moom bëgg si fi ni yebbi suukar si mu feranku laay jublu penku daal ni nan ma tàngalal ñaari cafetière café te bu ko kenn suukar nee ñu tàngal ko indi nee na mu ni xëccale ma benn saaku suukar nee ñu ñot di bëgg si mu xar ñu teppi ko nee na muy tibb sotti suukar ba mu saf nee na xel li nee na sëñ Matar ne ñu ne yaa mun ko Matar mun ko Mbàkke mun ko suukar mun ko café gi lu mu lay fàttali nee na loolu fàtte woon naa ko sax nee na man de mun ko fàttaliku nga ca daara ja cafetière café ba ma tàngaloo woon te amul lu ko suukar sëñ Matar ni ko waaw Mbàkke mun ko Matar lii lu mu doon mun ko Mbàkke lii lépp suukar la de mun ko xam nga tey lu ma neex suukar mun ko liggéey sëñ Tuubaa rek am solo ñun sëñ Tuubaa la ne dan di ko xool lépp lu dafa daan wax ni Clédor foofu laay jeexale Clédor Diagne journaliste bu mag ba mas na koo laaj ni ko Mbàkke taalibe yi danoo gis saa yoo sémbee mbir ab liggéey di ko day rëy goo xam dañ naan du yegg te bu yeggee nga sémbaat bu ko ëpp sëñ Abdou Lahad ba mu koy tontu jaaru ci turwa da ko ni Diagne mu ni ko Mbàkke mun nga xam nga fi ma toll ci liggéey sëñ Tuubaa damaa toll ci waxtu woo xam ni ku xëy suba toog ba ginnaaw tàkkusaan ba jant bi jëm ci sox te li nga war a def yaa ngi ko war a def balaa jant bee sox ana kooku nu muy def mun ko Mbàkke mu xanaa farlu mun ko foofu laa toll ci liggéey sëñ Tuubaa moo tax lu daanu ma seet lu gën a rëy loola ma andi ko ndax sëñ Tuubaa muy mottali lépp ne woon na dama naan dox di ko séen sama kanam di ko gestu di ko séen sama gannaaw di xool sama ndajoor di ko séen di xool sama càmmoñ di ko séen waaye léegi nag gàcc na ma ñaari loxo ya sëñ Abdou Lahad moo waxoon loolu muy sëñ Tuubaa gàcc na ma ñaari loxo ya moo tax mënu maa def lenn lu wuuteeg lu bëgg sëñ Tuubaa bëgg danaan wax ni maanaam damaa toog am pas-pasu liggéey sëñ Tuubaa lépp lu ma wuti
xool ko sëñ Tuubaa ka fa andi lépp lu ma wuti sëñ Tuubaa ka fa andi ma far jox ko sama bopp foofu la sëñ Abdou Lahad toll woon kon foofu mu toll woon fa la murid yëpp war a toll kon ñu góorgóorlu àdduna dem na sëñ Tuubaa nee na ñetti fan la démb weesu na ñu ngi ci tey ëllëg di ko gudd sama loxo bi mën naa dellu démb defar lu yàqu woon mën naa fàggu tey mën na leen jiitu ëllëg defar lépp te du ngeen dem kon lépp moom la kon lépp ñun taalibe yi lépp sëñ Tuubaa la lépp lu maa doon rek sëñ Tuubaa la moo tax bu benn taalibe boo gis boppam taalibe boo gis gisal sëñ Tuubaa ci moom jàppal ni mën na laa defar bu nu xeebante bu nu boddante ndax biir taalibe yi lu nekk ci nekk moo tax sëñ Tuubaa ba wax naa gone yi mu ni ku ne ngi ci laan wax waaye da wax gone yi ndax gone ñëpp ci nekk te ñëpp gone yi sëñ Tuubaa la moo xam téeméer sàngam waaye gone bi sëñ Tuubaa nga sëñ Tuubaa mooy mag comme mooy mag nag ñu ñëpp ay goneem lanu kon taalibe yi sëñ Tuubaa yi ci la lépp nekk bu benn taalibe xeeb moroomam taalibeem ndax boo ko xeebee alal sëñ Tuubaa nga xeeb te alal sëñ Tuubaa kenn du ko xeeb boo ko xeebee rek def nga njaaxum bis boo ko xeebee rek xeeb nga sëñ Tuubaa misaal ma lay jox nekk na ci njaareem am ku ñëw ni ko Mbàkke gone yi de yemunu dara mu ni ko kilifa de bu newee ci këram nga ñëw ne ko sa gone yi yëruwunu waxoo gone yi moom nga wax kon lépp loo laal ci taalib bi sëñ Tuubaa rek na nga xam sëñ Tuubaa nga laal ñu ngi nii micro yaa ngi nii technicien yi da ko fi indi bu ñu ñëwoon di jël micro yi lu leen mu dugg léegi mën ko tegal micro yi da ko moom moo tax alal nit bu moomee alalam da koy sàmm sëñ Tuubaa nag taalibeem yi ñooy alalam bañ na ko ba nee du ma ko jox koy fowe moo tax kon ci jamonoom am na ku mag mus a génn jamono taaw ba ko wuutu woon teguwul ci yoon mbooloo ma ko toppoon sëñ bi toppam yàgg mu ni woo leen ma diw ñu woo ko mun ko bàyyil kii nga topp demal ci diw daal ko yebal ci rakkam noonu la ko toppee ba taalibe yi ko toppoon yépp jeex mu ni nii laa koy doxalee taalibe yi ñooy sama alal du ma ko joxe koy fowe kon taalibe yi sëñ Tuubaa yi ñooy alalam nan fonk alal sëñ Tuubaa yi te mooy taalibe yi sëñ Tuubaa yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu